Le SAES a décrété une grève de 40 jours demain pour justement attirer l'attention de l'opinion publique sur le non-respect du protocole d'accord SAES-gouvernement du 6 janvier 2023 qui contient différents points et notamment un point sur la réversion des pensions des enseignants décédés à leur famille. Donc les enseignants avaient accepté à l'époque d'augmenter leur cotisation pour la retraite, pour une meilleure retraite. Ils avaient accepté justement de travailler davantage sans être rémunérés et tout cela pour que la retraite soit améliorée. Et le code des pensions dit que quand un fonctionnaire décède, un agent de l'État décède, la moitié de la pension doit être reversée aux ayants cause. Donc ce sont les enfants de moins de 21 ans et aussi les épouses ou époux, les conjoints ou conjointes. Malheureusement, cela n'a pas été fait comme il se doit. Donc un décret avait été pris en février 2024 et le décret apparemment serait perdu. Et ça fait 10 mois que nous réclamons ce décret à l'État. Donc jusqu'à présent, nous n'avons pas été... voilà, le décret n'a pas été mis à disposition. Donc c'est pour justement protester contre cette injustice vis-à-vis des familles des collègues décédés et ensuite déposer un préavis de grève carrément sur la table du gouvernement. Perdu, ça c'est les termes du ministre de l'Enseignement supérieur dans son communiqué du mois d'octobre. Le décret a été perdu. Donc je vous rappelle que ce décret a été examiné et adopté en même temps que la loi d'amnistie le 28 février 2024. Comment cette loi d'amnistie n'a pas pu être perdue et ce décret soit perdu? Donc je pense quand même, dans un pays normal comme le Sénégal, perdre un décret en 2024 ou 2025, cela pose quand même problème. Donc nous, ce que nous demandons, le décret a été examiné, adopté en conseil des ministres, le communiqué a été publié, tout ce qu'on demande, c'est que le décret soit appliqué pour que l'injustice envers ces familles-là s'arrête. Donc c'est ce que nous demandons. Et le gouvernement avait dit que le décret allait être réintroduit. Et ça fait 10 mois que nous attendons. Donc voilà, je pense que ça fait aussi ces familles, ça fait 5 ans qu'elles attendent depuis 2020. Et ça fait 10 mois que le décret a été signé, perdu. Donc on demande que ce décret soit réintroduit et qu'on le signe. Donc je pense que vraiment, nous sommes disponibles ouverts au dialogue, mais malheureusement, je pense que sur cette question, il y a du dilatoire. Et nous, en tant que SAES, on a alerté tout le monde, on a toutes les autorités, donc toutes les bonnes volontés pour leur dire que nous ne pouvons pas continuer en tout cas dans ces conditions. Il y a d'autres questions, bien sûr, liées à l'enseignement supérieur. Ces questions-là ne peuvent pas être résolues dans cet état, en tout cas, dans ces conditions-là où il n'y a pas d'apaisement ou de pacification de l'espace universitaire. waaw SAES day amal grève de lundi ak mardi waaye itam ci grève boobu dañ ciy déposé waat beneen préavis de grève pour année bi yëpp parce que ñun benn décret la ñuy laaj gouvernement bi depuis fukki weer ba léegi ñoo ngi koy laaj te loolu décret boobu ça fait 5 ans famille ñoo ngi koy xaar juróom at ba léegi famille ñoo ngi koy xaar décret boobu dafa ni ci wàllu fonctionnaire dañu ni ku cotiser ba retraite ba mu génn àddina xaaju pension dañ ko war a jox famille bi loolu yoon moo ko wax du pour enseignant kese mais pour fonctionnaire yëpp ñu gis ñu koy defal ñëpp mais enseignant yi am na partie yoo xam ne joxuñu leen ko enseignant yi soo seetee at yi pour ñu wees dañoo nangu woon yokk seen cotisation retraite nangu yokk seen liggéey mais ñu bañ leen fay loolu yëpp pour ñu augmenter retraite bi mais yoon dafa wax ku génn àddina dañ ko war a jox xaaju pension bi te décret boobu ñu defoon ko le 28 février 2024 ñu jëloon benn décret conseil des ministres pour rectifier loolu après décret bi ñu dafa réer te décret boobu soo xoolee loi d'amnistie bu ñuy tudd nii yëpp moom ak décret boobu ñaari textes yooyu rek la ñuy defoon ci conseil des ministres boobu loi d'amnistie bi ñu gis ko décret bi kenn gisu ko ñu koy laaj ci depuis 10 mois muy fukki weer SAES fu nekk wax na fa waxaat fa ne il nous faut décret boobu parce que mën ñu nangu nit liggéey ba génn àddina njabootam des fi yoon ñun dañ ko war a verser xaaju pension bi ñu bañ ko defal enseignant yi loolu xel mënu ko nangu donc li ñu waroon def yëpp def nañ ko fu nekk fëgg nañu fa lu nekk wax nañ ko dafa mel daal dañ ñoo fajalul ci loolu te finalement ci loolu la ñuy mujj université yi bari na problème du wàllu décret kese chantier yaa ngi fi parewul enseignants yi doyul budget yi doyul donc problème yi bari na fi année bi mu ngi nii année bi ba léegi ba ñi am bac juillet 2024 ba léegi mënuñu fexe ba jàng donc gouvernement bi li ñu war a def mooy signer décret boobu nga xam ne question de justice la après ñu jàll ci leneen liñ ci waxoon daal ministre li mu waxoon mu defoon ci communiqué mun décret bi daañu ko dugalaat signé ko mais loolu da yàgg boobu ba léegi gisuñu dara moo ko waxoon te communiqué yaa ngi ni mais boobu ba léegi gisuñu dara donc malheureusement daal Sénégal yi nañu comprendre fu ñu toll ñu daal la ñu sës
sës nañu donc li ñu waroon def nañu ko maintenant li ci des rek mooy tàmbale fexe bi. on doit déposer un préavis de grève lundi 13. Mais en même temps, on a décrété 48 heures. Et le préavis de grève va couvrir toute l'année 2025. Et on pourra aller à grève à tout moment. Très bien, donc c'est clair. D'accord. Merci beaucoup, merci. Est-ce que, M. Faye, oui. vous pouvez m'envoyer par WhatsApp une photo récente de vous pour l'illustration, s'il vous plaît? Oui, je vais vous l'envoyer. Oui. D'accord, merci beaucoup. Merci. Donc, c'est quel organe vous avez dit? C'est Wanel TV, c'est ma chaîne à moi. Comment ça vous avez dit? W-A-2-N-E-L. W-A? 2-N-E-L. Ok, d'accord. Merci, Merci beaucoup. merci. Merci.